li ma ko defal wala mu war naa teg fenn mais lépp bu ko ci séen ko bu ko ci xalaat lépp loo xam ne naqar na jullit ñi nañ koy nëbb lépp loo xam ne dana leen dégloo na nga koy feeñal te képp koo xam ne jóg na ngir yàlla ak yow lépp loo mën defal ko ko bu fekkee ne am nga alal boo amul alal it na nga ko wan ne tiis yi moo ko bokk te li nga bëgg itam moo ko bokk kon bi nga xamee ne bokk na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yawmal xiyaam keroog ca tiisoo suñu borom dana jéggal ñëpp dugal leen àjjana ci saasi ñu ne kan ak kan mu ne góor bi nga xam ne moo samp këram takk soxnaam indi fi liggéey indi ceebam wala meññetam def ci kër gi suñu borom dana ko yéenu keroog ak soxnaam si nga xam ne moo ne mbindaan mi tibbal ci ñuy jox ci yelwaan ak mbindaan mi nga xam ne moo nañu sant mu tudd ci ceeb bi wala mu tudd ci meññet bi jox ko waa yàlla ji dañ yelwaan moom góor bi nga xam ne moo ko fi indi ci kër gi ak jigéen bi nga xam ne moo santaane nañ sarxe ak mbindaan mi sarax ñoom ñëpp suñu borom dana leen ci yërëm ñoom la xeam tàbbal leen àjjana ci bis boobu la waxtu woo xam ne ni doomu aadama sarxe na wala mu yëkkati alalam def ko ci yàlla suñu borom dana ko fegal ci ay balaa yoo xam ne bokk na ca mujj bu ñaaw ak déewin wu ñaaw dana ko fegal itam nuur ci bàkkaar bañ a tuub dana ko fegal itam tooñ boo xam ne ji wax na ko tooñ moromum jaamam wala te bu ko raw dee jaam rek ko mën a moo ko mën a baal ko suñu borom di ko baal dana ko fegal itam naagu dana ko fegal itam dog ak bokk dana ko fegal mu ni ndax benn sax rek dana jëñ dana sakk juróom-ñaar fukki junni ci bunti balaa te bunti balaa kat dafa bari ndax balaa dana dikkee lu tuuti te fekk ne lu rëy ak lu jëm lay doon te du feeñ tey jii te nit ki di ko xam nee na sarax dana fay morom yàlla mi nga xam ne noonu la safara noonu la ko ndox di fayee nee na ki nga xam ne moom jëf sarax itam keroog yomal xiyaam boo xam ne ñetti ker doo nga am doomu aadama bi ci nekk sa keroog sarax te ngay kerlo bu ñu xëccee jant bi ba mu àgg ci tàngaay woowu la waxtu woo xam ne kenn atteegul jaam na nee na sarax dana saafara way rag dana saafara rag yi te dana tax ñu jéggal bàkkaar mu ne kon jikko ju rafet la dana laabal li des ci sa alal te dana jañ ay balaa dana tax sa xisaab itam woyof yawmal qiyaam dana tax sa ay balance yi nga xam ne ci li ñuy teg say jëf yi dana tax mu diis bu keroogee dana yombal sa jéggi siraat dana yëkkati itam say daraja keroog buñ lay fay ñu di la tagg dana waral itam yërmande yàlla ak njàqare iblis ak meram dana la xëccal itam ñaan yàlla yu baaxi fuqaraaw yi ak miskin yi dana yokk say yoon te léegi benn koppar boo ko saraxoon nit kooku sax keneen kooku sax kon ba muy juróom-ñaar ci junni yow ñi ko njëkk a génne nga xam ne ci sa ñaq nga ko génnee sax ko yoon ba nga ca am kañ ko mujjee sarax mu sarxawaat ko dana ko ca am kon digle ñu bu ñu waxoon lamar bi maruf wan anil munkar moom itam dana dox doxawaayu sarax dana yóbbaale sarax sax dana nekk ci biiram ñeneen jaamu yàlla yëpp nekk ci biir biiram doone njëriñal bopp ñoo xam ne nekkul ci yeneen jaamu yàlla naka noonu dañal lor di nekk ci yoon donte li gën a néew la it mooy sax dëgg boo xam ne dafa nekk ci kaw yoon nga randal ko ngir mu bañ a lor nit wala dëgg bu fakk fale rawatina nag muy lor bu mag kàmb wala yooyu de naka noonu koo xam ne kii dafa wéer wala muy laaj ci kër te xamu ko nga jindi ko wala bindoo boo xam ne dafa war a jàdd te li nga jàdde ko jàllale ko wala mu laaj yoon réer nga jàpp ci yetam nga jindi ko loolu lépp day taxaw taxawaayu sarax naka noonu jullit boo xam ne da ngaa indi xamal ko nouvelle bu neex mu dëkk ca dana taxaw taxawaayu sarax naka noonu nuyoo sa mbokkum jullit da nga yemale nuyoo ba dugul waxtaan ak moom di ko laaj noonu la dem ñu sama gën a mel ne sarax naka noonu nuyoo sa mbokkum jullit ñoom du ree dana taxaw taxawaayu sarax naka noonu sa mbokkum jullit am lu ko neex nga dem ndokkeel ko dana taxaw taxawaayu sarax naka noonu di ko fekk la ay yiw woo xam ne lu koy jëriñ nga dana taxaw taxawaayu sarax dimbale ko ci aajoom wala mu wax la aajoom nga dal dina bërëb ànd ak moom di waaxu loolu yëpp dana taxaw taxawaayu sarax naka noonu ñaanal ko ci fardoom ak teewam ak di ko jéggalul naka noonu mu am soxla nga lebal ko loolu itam bokk na ci li nga xam ne dana taxaw taxawaayu sarax
kon xam ne kon ñu leb la nga bañ dafay bàkkaar la ci lu dul ñu dem ba nga xam ne dëng not na nga xam ne koo dal dootu la fay naka noonu alamr bi moo gën a am munkar yi sax doomu aadama bi dana dem ba nga xam ne dana ci am ngant bu wax isa fa isa ayatu shox umur bi ma'ruf wa nahy anil munkar fa isa ayatu shoxan mutaan wa hawan muttabaan wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka nafsuka la yadruka man dalla isa sadayta naka doon kon ndox moo tànk may nit sax muy aji mar naka noonu fas waaw dàllam wala fi sama dëgg nga may ko bu jokkee dàllam naka noonu buumam gàtt ci root ci teen bi nga may ko nu ko jottalee naka noonu abal ko njëfandukaay naka noonu ñu feebar nga seeti ko naka noonu ñu fekk ci la nga di dem nga gunge ko wala nga gunge tàddam naka noonu nga jaar ko di ko defal naka noonu nga toog rek dem ziyaare ji ko waaye jëf yooyu yëpp ci nekk boo ixlaas rek ak yéene sellal ndax jëf yi rek ci jëmm amul solo ndax nee naa jullit mën na koo def yéefar mën na koo def kon fi ñu wutee mooy ca yéene ja ak sell nga ngir def gi ngir jëmm yàlla alquran nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wa laa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum ndax jëf bu mel ne jëf yi jëfu philosophe yi nga xam ne du ñu rey nit daañu wattan lor kenn daañu digle bu baax daañu fekk ñu jaamaarloo ñu leen jubale seen baax boobu jëpp nga xam day ñu baax wala ñeneen ñu nekk ci yeneen diine te boo leen gisee ñu gën a nooy ak tan sonn ci ak tane fas seen alal sax jox la ak tane fas seen alal liggéey ko ci loo xam ne day jël nit ñi di faj nit ñi di fas seen alal di ko jënd ay garab ak yëpp te nekk ñu ci l'islam suñu borom nee na wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa ja'alnaahu habaa'an mansuuran boo ma xeamee suñu borom daf koy def tëmb rek bu naaw ndax yàlla taxul ana la tax la tax nag yàlla lu ñaax ñoo tax ñoom dañ leen war a kon nag bu ci kenn woo ci gis kenn koo xam ne dafa nekk ci jenn diine ji di l'islam wala mu bañ nekk ci jenn diine muy jëf lu baax ba tax ñu ne dara la ndax mu ngi dama nekk rek yow mu yàqal saw fas entraîné ko ba mu dàq daw ci fii ëpp ci doole course ba jot mur ci la topp àll bi daw rek ñu naan ci fee mën a daw ci fee mën a daw te jaarul fa la neex naka noonu nag la baax yéefar tamit ndax koy nañu tax xeeral islam yi diine fa la yaqbala minhu amul itam jënd gi yàlla di nangu te teguwul ci kaw sharia ak sunna sallallahu alayhi wa sallam ndax képp koo xam ne fii jaamu nga yàlla te jaamu woo ko shariatu Muhammad bu ko raw da nga xam ne shariat moom rek la yàlla nangu képp koo xam ne jige nga sharia itam te ci ko sunna fee bu ko raw da nga xam ne Muhammad la yàlla yónni ci jaamu te moom la roy ne nañ ko roy sallallahu alayhi wa sallam waxtaan yi day bari nag na gudd de bu wax ngeen bëgg ñu taxaw rek ñu taxaw kon nga xam ne l'islam bu ñu dikkee ngir laabal mujtama mi fekkoon na fi ay yàqu-yàqu yoo xam ne sax na ci xolu jaam ñi ak ci seeni aada ba siyaasa l'islam tax na du xëy rek ne bàyyi nañ ko waaye mooy li l'islam gën a bañ ci siyaasam fexe na ba dindi yooyu ñu fexe itam ba tëral lépp loo xam ne nii ñuy jëriñ nit la nit ñi ne ci zahir ak ci baatin njëriñ li ñu leen jëriñ ci zahir la nit ñi gis waaye njëriñ la ñu leen di jëriñ ci baatin moo ëpp li ñu leen di jëriñ ci baatin daf leen koy jëriñ ci seen xol ak gën leen a jegeen yàlla gën leen a xam diine gën leen ko bëgg gën leen cee nga sonn di ci làggal seen cër ba leen nga mën xeam itam moo di leen làq ba mën musiba mën ndigal di leen jege fexe ba boole leen it yërmande yàlla itam ci seen tuuse ñi nga xam nag jëf yi di dul jëf yi di ñuy jëriñ ci saahir benn loolu mën na tax ñu xemmeñ ko waaye xemmeñ nga du am solo benn koor am na njëriñ ndax dana yërmee nit ki wér bi bokk na ci rafet yi zahir yi rek waaye li tax sharia a jóg di loolu lu ëpp solo loolu jubóog nga xam ne moom la nit war a jubóo jullit ñi nekk benn itam jubóog ñu war a jubóo nekk benn xéewal lay doon koo xam ne suñu borom ñaax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa inna rahmatullahi linta lahu walaw kunta faddan ghaliza al-qalbi lam faddu min hawlika wan na itam ne ci yërmande suñu borom nga leen boole ba ñu nekk benn kon teqli koo musiba la ndigal la booloo xéewal la waaye dafa am
leneen di nekk sa gannaaw loo xam ne leneen njëriñ la mu ëppati loolu loolu nag mooy kon njëriñ bi ñu islam indi buñ seetee asaka mu ne asaka day dana tax rawante bu metti bi am ci diggante nit ñi ñu woomal ba woomal bi mën leen a doyloo nga xam ne am koom mën na dox diggante yàlla ak xolu nit ki ndax xol lenn ndab la te lenn ndab ñaar ñu féeyoo mooy bëgg àdduna ak bëgg yàlla te moom mooy safaraan ndox mënuñoo ànd ci lenn ndab li ba ñu ne jaam bi gannaaw al maalu shaqiqu ruux alal mooy shaqiqu ruux lu doomu aadama bëgg la te lu mën a jëriñ doomu aadama la am na ku muy féete ci xol waaye yàlla lu fiir la te mu ngeen a dend ak lenn waaye nag bu ko tëlee jaam bi daf koo féetale fu mu war a féete fa ko sori ak sant mu teg fa alal bi dana ko jëriñoo te du ko loru dana ko dimbali ci yàlla te mu wax digganteem ak yàlla am na ci ulama yi ñoo xam ne dañuy wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax raaytu Abdurahmaan ibn Awf yadxulu jannata habwan seen naa Abdurahmaan ibn Awf ñuy dugg àjjana di raam am ci lenn ci ulama yi ñu ko taal ñu ne gannaaw Sayyidina Abdurahmaan ibn Awf ku bari woon alal la te ku bëggoon yàlla la ñoo doon bëgg yàlla ak sax bi alal bi sax ci xol misaal rek ne saaba yi sax ñoom alal saxu leen seen xol ndax wane nañ ko ndax dañu daan am lu bari def ko ci yoonu yàlla ba du ñu defee dara Sayyidina Aysa bi ne alal bu bare ñu doon jot ñu doge mbirum kese ba mbilaal ma naan ko mu nga séddale ci alal mu nga ci yore jënd lu bari wax doge ko mu ne ko fàttoon naa ko dama ko waxoon